بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد mbokk julit yi jaamu yàlla yi ñoo ngi sant yàlla subhaanahu wa taala te di sàkku ci moom ndimbal di sàkku ci moom njéggal di muslu yàlla subhaanahu wa taala ci suñu mboni bakkan di muslu yàlla subhaanahu wa taala ci suñu ñaaw teefi jëf di wax ne képp ku yàlla subhaanahu wa taala jubal amul lenn lu la mën a dëngal waaye ku yàlla subhaanahu wa taala dëngal ci maandu teem amul lenn lu la mën a jubal di seede ne amul ku ñu jaamu ci dëgg ku dul borom bi yàlla subhaanahu wa taala moom dong duñ ko boole ak leneen di seede ne yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamam la ab yonentam la ginnaaw loolu mbokk yi ñu dellu seeti di continuer suñuy waxtaan di keppaaru weeru koor muy firi aka leeral majalisu shahru ramadan al mubarak muy jataayu weeru koor yu suñu cheikh Saalihul Fawzaan yal na ko yàlla wattu tey di jataayu fukkeel ak juróom benn di guddig talaata di fukki fan ak juróom benn ci weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam cheikh bi commencé jataayu tey bi alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain amma baad cheikh bi commencé jataayu tey bi comme ni mu ko baaxoo di sant yàlla subhaanahu wa taala di borom jaami di julli ak a sëlmal ci suñu yonent muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak mboolem saxaaba yi àndoon ak moom ginnaaw loolu cheikh bi mu ne fa inna sawma fi llugati huwa al imsaaku an alshay'i wa tarkuhu lillahi azza wa jal wa huwa ala naw'ayn cheikh bi mu ne lii di koor buñ ko xamlee muy as-sawm muy baatu sawm di woor ci langu arab muy ci kàllaama arab suñ koy xamle mooy al imsaaku an shay ci langu arab buñ ne di woor na rek mooy bàyyi na moo xam lekk nga bàyyi moo xam ay wax nga bàyyi même ku toog ab diir waxul dañ naan dafa woor ci ay wax mooy bàyyi na ay wax kon loolu moom mooy xamle lii nga xamante ne moom mooy baatu woor ci li nga xamante ne nii moom mooy kàllaama arab te mooy bàyyi ay mbir te yàlla subhaanahu wa taala rek tax tarkuhu lillahi azza wa jalla wa huwa ala nawayn cheikh bi mu ne tak koor ñaari façon koor mu am bi ci njëkk moom mooy imsaakun amma xarama allahu min al at'ima al muharrama wal ashriba al muharrama wa kadalika min al kalaam al muharram wa hada sawmun daa'imun fitruhu yawma liqaa'i llahi subhaanahu wa taala dafa am lu ñuy woowe koor goo xamante ne ni moom mooy bàyyi lépp lu yàlla xaraamal ci ay lekk ak ay naan moo ak bàyyi lépp lu yàlla xaraamal ci ay wax koor googu noonu day continuer ba kër jaam bi di dajeek yàlla subhanahu wa taala mooy jullit bi li muy bàyyi ay lekk yu xaraam mooy lekk ko xaraam du ko dugal biiram du ko dugal këram du lekk li nga xamante ni yàlla subhanahu wa taala daf ko xaraamal du naan li nga xamante ni yàlla daf ko xaraamal du naan sàngara du lekk li nga xamante ne moom mooy lu xaraam la nga xam ne dañ ko xaraamal ci lislaam comme yàpp mbaam xuux du wax ju xaraam loolu yàlla da koy continuer di ko xaraamal ba jàmm bi di dajeek boromam yàlla subhanahu wa taala kon koor googu noonu koor guy continuer la ba jullit bi di daje ak boromam yàlla subhanahu wa taala ca lay soog a daggee li nga xamante ne moom mooy koor googu noonu kon loolu façon koor la parce que mooy bàyyi nga lépp li yàlla xaraamal ci wàllu lekk ci wàllu naan ak mboolem ay wax yoo xamante ne yàlla subhanahu wa taala daf ko xaraamal فالمسلم صائم عما حرم الله أي ممسك عما حرم الله jullit bi
dafa woor ci li yàlla subhanahu wa taala xaraamal te mooy dafa bàyyi lépp lu yàlla xaraamal ci moom ci wàllu lekk ci wàllu naan ak ci ay wax ak yeneen yu dul yooyu noonu kon koor buñ ko waxee ci langue arabe rek moom mooy bàyyi kon suñ ko xoolee ci déggin boobu noonu ci wàllu kàllaama arab mooy ne façon koor googu noonu day continuer ba kër jullit bi di dajeeg yàlla subhanahu wa taala parce que li nga xam ne yàlla da ko xaraamal ci jullit bi muy wàllu lekk ak wàllu naan day continuer ba jullit bi génn àdduna ba kër muy dajeeg yàlla subhanahu wa taala hada sawmun daa'im loolu ak koor gu sax la nga xam ne day taqoog jullit bi ba kër muy dajeeg boromam yàlla subhanahu wa taala ñaareelu koor gi sawmu amma axalla allahu min altaami walsharabi walmustahiyat almubaha fa hada sawmun ala nawayn ñaareelu façon bi muy jullit bi mu woor te mooy mu bàyyi li yàlla daganal ci moom comme ni ñu ko defee ci weeru koor yàlla daganal ci yow nga lekk daganal ci nga lekk ay lekk yu dagan ci yow ak ngay naan yu dagan ci yow ak nga jëfandikoo ay bànneex yoo xamante ne yu dagan la ci yow yàlla daganal na ko ci yow waaye da nga koy bàyyi te yàlla subhanahu wa taala rek tax loolu ñaareelu façon bi kon mooy jullit bi mu bàyyi li yàlla daganal ci moom waaye da koy bàyyi te yàlla subhanahu wa taala tax ab diir te façon googu tamit day xaaj ñaari façon muy koor gi nga xamante ne nii muy jullit bi day bàyyi li yàlla daganal ci moom dañ koy xaaj ñaari xaaj bi ci njëkk moom mooy sawmun waajib wa huwa ruknu min arkaani islam wa huwa sawmu ramadan ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam boobu noonu dañ koy xaaj ñaari xaaj bi ci jiitu moom mooy kooru farata nga xamante ne lu war la ci jullit bi te moom mooy woor lii nga xamante ne moom mooy weeru koor te mooy weer wi ñu nekk nii loolu noonu ponk la ci ponk lislaam yi juróomi te moom mooy woor lii di weeru koor ndaxte yàlla subhanahu wa taala mi wax ci alquran ne yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam yàlla nee na yéen gaa yi gëm yàlla subhanahu wa taala farataal naa ci yéen lii di woor weeru koor ay furida alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum comme ni ma ko farataale woon ci gaa yi leen jiitu ci xeet yi jiitu xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon fa huwa shariatun muttarida fi sunnati llahi alsharciya wa huwa ala nawcayn kon lii di koor sharia la boo xamante ne nii bu yàlla subhanahu wa taala yoonal la ci xeet yi jiitu ak ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla faratal ko ci xeet yi yépp wa huwa ala nawcayn koor googu nag nga xamante ne moom mooy woor ci mbir yi nga xamante ne yàlla subhanahu wa taala da koo daganal ci yow ñaari façon la muy sawmun waajib wa sawmun mustahab mooy koor goo xamante ne ni farata la ci jullit bi ak koor goo xamante ne nii dañ koo sopp sunna la jullit bi mu wóor koor gi nga xamante ne ni farata la mooy liñ leeral sàng muy woor weeru koor te mooy weer wi ñu nekk ni waaye koor yi nga xamante ne ni ay sunna la dañoo sopp jullit bi mu koy woor mi ngi mel ni woor lii di bisub altine ak woor lii nga xamante ne moom mooy bisub alxamis ak woor lii di juróom benn fan bu koor gi jàlle te mooy ci weeru korite buñ korité ba ci suba gi jullit bi mu commencé woor li nga xamante ne moom mooy juróom benn fan ndaxte bokk na ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye woor li nga xamante ne nii moom mooy bésub tam xarit te mooy fukkeelu fan ci weeru tam xarit te ñaari fan lay woor bu boobaa mooy juróom-ñeenteelu fan ba ak fukkeelu fan ba moom mooy li gën a mat bu wooree fukkeelu fan ba tamit am na li nga xamante ne moom mooy yoon ak woor lii nga xamante ne moom mooy fukki fan yi jiitu ci weeru tabaski nga xamante ne moom mooy bés yi gën ci at mi waaye loolu moom mooy li nga xamante ne moom mooy koor yi nga xamante ne ni ay kooru sunna la muy woor bisub altine bisub alxamis woor juróom benn fan yi nga xamante ne moom la ñuy woowee ndabbat te mooy bu koor ki jeexee juróom benn fan yi nga xamante ne moom la ñuy woor ci weeru korite ak lii nga xamante ne ni moom mooy lii nga xamante ne ni moom mooy woor li nga xamante ne moom mooy bésub tam xarit muy juróom-ñeenteelu fan ak fukkeelu fan ba ak woor yi nga xam ne moom mooy fukki fan ci weeru tabaski waaye bokk na ci koor yi nga xamante ne tamit koor yi ñu sopp la mooy weer wu nekk jullit bi mu woor ci ñetti fan muy fukkeelu fan ba ak ñett ak fukkeelu fan ba ak ñeent ak fukkeelu fan ba ak juróom yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na ko def lii du ñaareelu xaaj bi te moom lañ njëkke woon sàng moom mooy kooru farata nga xamante ne ci lañu nekk muy weeru koor ponk la ci ponk lislaam yi juróomi comme ni ñu ko xamee ponk lislaam yi juróomi ponk lislaam bu ñu leen ko laajee juróomi ponk la ba ca jiitu mooy shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammad rasulullah ponk boobu moo ci ëpp solo moo ci jiitu mooy tawxid muy wéetal yàlla subhanahu wa taala jullit bi bañ a bokkaale yàlla lii di ak jaamu yàlla mu jagleel ko
yàlla kese bañ koo jox keneen ponk boobu noonu su baaxul yeneen ponk yépp yi ci topp du baax. kon ponk boobu ñu bëri dañ ko bàyyi xel te moom mooy tawxid te mooy shahadatan laa ilaha illallah mooy jullit bi mu seedeen amul lu ñu jaamu ci dëgg ko dul yàlla subhanahu wa taala te loolu dafa ko war a jëfe ci làmmiñam jëfe ko ci ay cëram jëfe ko ci fas ko ci xolam di ko jëfe te mooy lépp lu di jaamu yàlla mu jagleel ko yàlla kese bañ kaa bokkaale ak lenn. waaye kii di yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu jagleel ko ak topp xam ne képp ku ñu war a topp ci lislaam yonente bi sallallahu alayhi wasallam dong la sunnaam la ñu war a topp war koo gës war faa jaar. waaye lii di ñaareelu ponk bi ci ponk lislaam yi moom mooy taxawal julli di ko joxe comme ni ko yàlla subhanahu wa taala farataale di ko julli comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam jullee woon waaye di woor lii nga xamante ne moom mooy weeru koor waaye di aj li nga xamante ne ni moom mooy makka ci képp ku ko yàlla subhanahu wa taala man loo benn yoon moom mooy farata ci dund leneen la ca tegu lépp naafila la waaye benn yoon mooy nekk farata li nga xamante ne yàlla farataal na ko jaam bi bu ko manee mu aj ko makka wa sawmu shahr ramadan hada ahadu arkaan islam woor lii di weeru koor lenn la ci ponki lislaam yi juróomi kon jullit bi dafa war a yëglu war a yéene xam ne lii muy def nii mi ngi joxe li nga xamante ne ni ponk la ci ponki lislaam yi juróomi te moom mooy weeru koor képp koo xamante ne ni mën ngaa woor wér nga amoo benn ngant farata la ci yow lu war la ci yow nga woor wa in kaana musaafiran aw maridan fa lahu lfitr bu fekkee dafa tukki lu ëpp 80 kilomètres te mooy mu tukki lu ëpp juróom-ñett fukki kilo wala koo xam ne ku feebar la dog loolu moom mooy li nga xam ne moom moo gën ci moom après su demee ba wér wala bu demee ba koor gi paasu kooku nga xam ne dafa tukki woon mu fay ci yeneen fan yoo xamante ne nii bokkul ci weeru koor wa in kaana saxihan muqiman fa yajibu alayhi sawm waaye bu fekkee koo xamante ne ku wér la dara jotu ko tukkiwul moo ngi ci ab dëkkam toog dara dalu ko kooku dafa war a woor ànd ak réewam woor lii nga xamante ne ni moom mooy farataay koor te buy woor dafa war a ànd ak ñi nga xamante ne mooy jullit ñi nekk ci réewam ñooñu la war a àndal ñooñu lay woorandool ñooñu lay dogandool comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ci benn xadis wér sawmukum yawma tasumuun wa fitrukum yawma tafturun yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na day bu ngeen di woorandoo leen ñi nga xamante ne moom la jullit ñuy woor naka noonu te moom mooy di wari ngeen woreendoo ak ñi nga xamante ne moom mooy mbooloom jullit ñi kon jullit bi day tënku ci mbooloo ma nga xamante ne moo ne ca réewam nekk ay jullit muy woorandoo ak ñoom di dogandoo ak ñoom parce que loolu moom mooy di mas di am te moom la borom xam-xam yu bëri leeral fa man shahida minkum ash-shahra yàlla subhanahu wa taala ne képp ku fekke lii di weeru koor tukkiwul feebaru fal yasumhu daka li ko war moom mooy mu woor ko képp ku fekke weeru koor feebarul tukkiwul daf kaa war a woor wa man kaana maridan aw ala safarin waaye képp koo xamante ne ni dafa feebar wala mu tukki kooku day dog ginnaaw bu koor gi jàllee mu fay fan yi nga xamante ne nii dog na ko ci weeru koor wa man kaana laa yastatiu siyam la xaadiran wala mustaqbilan walakin maahu fitruhu wa ra'yuhu ka cheikh alkabir hada alayhi alfidya waaye bu fekkee koo xamante ne dafa màggat ba nga xamante ne nii tukkiwul waaye feebarul waaye amatul kàttan ngir woor ndax magel gu mag bu boobaa waaye kooku noonu mi ngi ànd ak xelam c'est-à-dire demul ba ñàkk xelam naaxul c'est-à-dire mi ngi xam mbiri bu boobaa kooku nga màgget moomu nga xamante ne magal na ci at li ko war moom mooy mu génne li nga xamante ne moom mooy mudd te mooy bés bu nekk ci bésu weeru koor mu génne kilo ak liibar di ko leel ñi nga xamante ne ñoom ñooy miskin yi moo wax yàlla subhanahu wa taala wax ne wa ala alladina yutiquunahu mooy ñi nga xamante ne nii woor day jafe ci ñoom ay yasuqu alayhim wala yastatiunahu te mënuñu ko fa fidyatun taamu miskin li leen war a moom mooy génn mudd leel lii nga xamante ne ni moom mooy ay miskin an kulli yawmin kilo wa nisfu min at-taam bés bu nekk mu génn li nga xamante ne moom mooy kilo ak liibar di ko leel ñi nga xamante ne moom mooy miskin kon képp koo xamante ne mageel na ku ci yor sa waajur mu dem a dem ba magal mënatul woor fexeel ba di ko taxaw ci mais mi ngi ànd ak xelam mi ngi xam nit ñi di xàmmee bu boobaa xamal ne bés bu nekk kilo ak liibar war na ko te loolu moom mooy boo ko dajalee ci weeru koor yi muy fanweeri fan moom mooy nekk 40 kilo ak juróom kon bu la neexee nga génne ko sax ci premier jour koor bi amee xaal nga génne 40 kilo ak juróom ci ay ceeb séddale ko nga xamante ne ni jéemal lii nga xamante ne nii lu war la mu koy def mënul woor waaye ne génn mudd di leel miskin cheikh bi mu ne bés bu nekk day génne li nga xam ne moom mooy kilo liibar te boo ko boolee weer wi yëpp muy tolloog muy nekk 45 kilos te ci dëkk bu nekk la ñuy lekk loolu lay génne bu fekkee dëkk boobu ceeb la ëpp lu ñu dunde ceeb lay génne bu dee dugub la ëpp lu ñu dunde dugub la ñuy génne su demoon ci beneen dëkk mu ëpp lu moo xam ne macaroni moom lañ ëpp lu ñu dunde macaroni la koy génne dëkk bu nekk kenn du ko
dëkk bu nekk la nga xamante ne ni moom la ñu dunde moom la koy génne wa ala kulli xaal ad-diin yusr qaala allahu jalla wa ala huwa ijtabaakum wa ma ja'ala alaykum fi d-diini min xaraj cheikh bi mu ne te ala kulli xaal loolu day wane rek jàppandal goo xamante ne diine l'islam jàppandal na ko mu nekk diine ju yomb macha allah soo mënul li yàlla subhanahu wa taala teggil na la ko jox la leneen loo xamante ne di nga ko mën loolu day wane jàppandal gu diine l'islam jàppandal diine ju yomb joo xamante ne ni ñëpp mën nañ ko jëfe moo tax yàlla subhanahu wa taala di wax ci alquran naan man maa leen tànn muy xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defaluma leen ci diine benn loo xamante ne ni jafeñ-jafeñ la yàlla subhanahu wa taala dafa def diine mu yomb diine yéen saa sallam yàlla da ko def mu nekk diine ju jàppandal kenn amul ngànt diine ju jàppandal ju yomb amul taral amul wàññil diine ju diggu doomu yomb fa turaxasu bir ruxas alsharciya hada min ad-diin yenn jàppandal yi nga xamante ne nii sharia da koy jàppandal jullit bi da koy jëfe mooy boo mënul woor nekk mag yàlla subhanahu wa taala teggil na la ko ngay génn mut yooyu ay jàppandal yoo xamante ne ni yàlla subhanahu wa taala daf ko jàppandal li nga xamante ne moom mooy jaami ak yombal goo xamante ne ni yombalal na ko diine ji wa amma taraxus bi ruxas xayri sharciya hada min al kufr waaye cheikh bi mu ne waaye jullit bi bu fekkee day wër ay jàppandal yoo xamante ne nekkul ci sharia comme bëgg lu yomb ba nga xamante ne nii day def mbir yoo xamante ne nii bokkul ci sharia nee na loolu ak kufr la loolu day tàbbal jullit bi ci li nga xam ne moom mooy weddi yàlla subhanahu wa taala te mooy ak kufr fala yajuzu lil insan an yataraxas fi diinillah jullit bi wërul di nekk di wër ci diine yàlla ji ay jàppandal yoo xamante ne ni yàlla subhanahu wa taala santaane ko mu jur ay jàppandal yoo xam mooy ngir di laqatu ci ay jàppandal yoo xamante ne ni amul ci diine nee na loolu day tàbbal kii nga xamante ne moom mooy jullit bi ci ak kufur wa yaqulu ad-diin yusr mu ne am na ñoo xamante ne nii dañuy dégg baat boobu rek naan diine lu yomb la waaye ci loolu la ñuy tënku di bàyyi li nga xam ne moom mooy ndigal yàlla yi nekk ci ay tereem bu leen wax ñu ne diine lu yomb la diine tarul ñooñu déggin bi ñu dégg ci diine yombuteg diine déggin la boo xamante ne jaarul yoon yombuteg diine yàlla subhanahu wa taala moo koy leeral ak yonente bi saa sallam pas nit ki day dem ci xelum boppam ak ci bànneexu bakkanam naan diine yomb na di def li ko neex déedéet jullit bi ay texte moo koy tënk alxuraan sunna moom moo koy tënk pas moom mu jàpp ci ak jàppandal ak boppam naan bàyyi li nga xamante ne moom mooy digal yàlla yi nekk ci ay tereem naan la diine yomb na kooku ceeg alkaande lay tàbbal ki nga xamante ne moom moo jaar ci yoon woowu noonu wa ma jaala alaykum fi diin min xaraj hada huwa alxaraj ki nga xamante ne day def loolu moom mi ngi tàbbal boppam ci ay coono mi ngi tàbbal boppam ci li nga xamante ne ni ay jafeñ-jafeñ la waaye ku jaar ci diine yàlla ji mooy ki nga xam ne moom jaar ci ay santaaneem sori li nga xam ne moom mooy ay tereem kooku moom moo xam li nga xamante ne moom mooy jàppandal ak diine ak yombuk diine waaw pas nga bàyyi li nga xam ne moom mooy ndigal yàlla naan diine yomb la non non waaye déggiin gi nga xamante ne moom mooy yombuk diine muy julli bi mu tënku ci ndigal yàlla sori ay tereem fa adamu siyam ma annahu yastatiu hada huwa alxaraj wal iyadu billah par exemple koo xamante ne ni mën naa woor lànk ne du woor boo ko waxee ma ne diine lu yomb la yàlla dina ma yërëm kooku mi ngi tàbbal boppam ci ay jafeñ-jafeñ ak ay musiba yoo xamante ne ni ëllëg ci alkande la nar a tàbbal li nga xamante ne moom mooy boppam wala iyaazu billah yàlla na ci yàlla musal ak ay bakkaar waaye mi ngi bàyyi ponk ci ponk lislaam yi nga xamante ne ni mën na koo génn ci lislaam ku tay bàyyi li nga xamante ne moom mooy koor naan diine lu yomb la mooy yaa ngi bàyyi benn ponk ci ponk lislaam te ponk yooyu mooy yi nga xamante ne ci lañ tabax lislaam thumma li naalam wa li nunabbiha anna hunaka man yanaamuuna binnahaar wa yaquluuna nahnu saaimuun nuridu annawm li ajli taxfif almashaqa alayna wa yatrukuna alsalawat fi awqatiha fa ida qaamu sallu awqaat annahaar inda al iftar cheikh mu ne am na lenn loo xamante ne tamit war nañ koo xam aussi tamit war nañ koo soññee war nañ koo leeral ngir jaamu yàlla yi xam ko nee na am na ñoo xamante ne bu weeru koo ñëwee nee na bëccëg yëpp dañ koy nelaw dañuy nelaw bëccëg gi yëpp boo leen waxee ñu ne damay nelaw ngir oyofal li nga xamante ne moom mooy coonaay koor gi ci man ndax bu ma nelawee du ma yëg coona cheikh bi nee nañ te ñooñu bu ñu nelawee dañuy bàyyi li nga xamante ne moom mooy julli ci waxtu yi nga xamante ne moom lañ ko war a julli nee na buñ demee ba nelaw ba yeewu ba jóg julli waxtu yooyu nga xamante ne nii yu ñu waroon a julli ci ay waxtoom la ñu julli ko ci heure dog cheikh bi nee na wala am na ñoo xamante ne sax léeg-léeg buñ dogee ba pare la ñuy fay bor yooyu nga xamante ne am nañ ko ci bëccëg xatta yaqulu baadahum alladi yaqbaluha mutafarriqa yaqbaluha mujtamia cheikh bi nee na am na ñoo xamante ne nii àgg nañ ci ak mbonte goo xamante ne nii dañuy sànq waxtu julli sax boo leen waxee ñu ne ki nga xamante ne buur bi nga xamante ne moo koy nangu ci bu dajaloo te mooy nga julli ko ci waxtoom mu dajaloo nee na même buur bi moo koy nangu ci bu tàqali ko c'est-à-dire dafa bëgg wax ne heure bu ko jullee baax na buur bi koy nangu benn buur ta mooy yàlla cheikh bi mu ne kada yaquluun qabbahahum allah cheikh bi nee na ñooñu loolu la ñuy wax waaye ñooñu wax ju bon la ñuy wax cheikh bi mu ne yufriduuna ala allahi azza wa jalla an yataqabbala amalahum albaat
nee na ñu ngi warlul yàlla subhanahu wa taala mu nangu leen seen jëf jooju nga xam ne jëfu neen la jëf ju yàqu la te parce que julli wuñ li nga xamante moom mooy waxtoom cheikh bi mu ne te amuñu benn ngànt cheikh mu ne wa huwa tarku salawaati fi awqaatiha wa nawm anha fa ida qaamu salluha mutaaxira an waqtiha cheikh bi neen te moom mooy ñu bàyyi li nga xamante ne moom mooy julli di ko julli ci ay waxtoom nelaw ci nga xamante ne moom mooy heure yi nga xamante ne moom lañ ko war a julli te amuñu benn ngànt cheikh bi nee na bu ñu jógee ba yeewu julli ko ci waxtu woo xamante ne nii du waxtoom waxtu wu génn waxtoom la cheikh bi nee na laa yaqbaluhu llah cheikh mu ne yàlla subhanahu wa taala du ko nangu inna salata kanat ala almuminina kitaaban mawquuta ndaxte yàlla nee na ci alquran julli dama kaa defal ay waxtu yoo xamante ne nii yu ñu farataal la ci jaam bi mu war ko ci julli kon julli ay waxtu yu ñu xam la cheikh bi nee na fii awqaati dhuhr laha waqt cheikh bi nee na lii di julli tusbaar am na waxtu wal asr laha waqt lii di julli tàkkusaan am na waxtu al maghrib laha waqt lii di julli timis am na waxtu al isha al axira laha waqt lii di julli gee am na waxtu wal fajr laha waqt lii di julli fajar am na waxtu kon jullit bi li ko war mooy julli gu nekk mu julli ko ca waxtoom cheikh mu ne kayfa yanaamu anha wa yusalliha ida qaam wa yaqulu alladi yaqbaluha mutafarriqa yaqbaluha mujtamia cheikh mu ne nit ki naka lay nelawe bàyyi julli yooyu noonu bañ kaa julli ca waxtoom su yeewoo soo ko waxee mu ne yàlla mi koy nangu boo ko jullee ci ay waxtoom yàlla moomu tamit moo koy nangu soo ko jullee ci yeneen waxtu yi mu tasaaroo boole woo ko cheikh bi nee na loolu ab jullit dakaa war a moytu mujtamia nasalullah alaafiya fa ayi sawmin hada cheikh bi nee na ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu musal ñu ci ñooñu li ñu tàbbi ci ay mbonte nee na fa ayu sawmin li hada cheikh bi nee na kii gan koor lay woor koo xamante ni du julli ci ay waxtu ban genre koor lay woor dayya salaa wa salaa hiya ruknu thani min arkaan islam cheikh bi nee na sànq na julli te julli mooy ñaareelu ponk julli moo gën a foor lii di woor ndaxte julli moom mooy ñaareelu ponk l'islam avant koor di ñëw cheikh bi nee na wa siyaam huwa ruknu raabi te lii di woor weeru koor mooy ponk ñeenteel bi kon gis nga lii di julli moo gën a foor li nga xamante ni moom mooy woor weeru koor kon képp koo xamante ne ni mi ngi woor te julliwul kooram amul njëriñ waaye jullit bi dafa war di julli soog li nga xamante ne moom mooy di woor weeru koor cheikh bi nee na lii di weeru koor nee na mooy ponk ñeenteel bi ci ponk lislaam yi juróomi lii di aj màkka nekk ponk bu juróomeel ci képp koo xamante ne ni mën nga ko nga aj màkka cheikh bi ne wa sawmu ramadan huwa ruknu raabi min arkaan lislam fala yutasahal fii cheikh bi nee na ànd ak loolu lii nga xam ne moom mooy woor weeru koor mooy ponk ñeenteel bi ab julit waru cee sàggan waru koo bàyyi wala yatasahalu fi solah as-sola akadu min as-siyam cheikh bi nee na ab julli tamit warul di sàggane li nga xamante ne moom mooy julli ndaxte lii di julli moo gën a dëgër li nga xamante ne moom mooy koor julli moo gën a feddal li nga xamante ne moom mooy koor parce que julli moom mooy ponk ñaareel bi ci ponk lislaam yi koor moom mooy ponk ñeenteel kon kayfa yuxaafidu ala siyam wa yudiu as-sola cheikh bi ne ab julli naka lay wattoo li nga xam ne moom mooy woor te du wattu li nga xamante ne moom mooy julli nee na loolu mënul nekk ab julli dafa war a wattu julli ba pare soo ko wattu li nga xamante ne moom mooy woor weeru koor cheikh bi ne tadyiu sola laysa tarkuha bil kulli cheikh bi ne lii di sànq julli nekkul koo xam ne da koy bàyyi définitivement nga xamante ne du julli day bàyyi julli carrément nee na du loolu comme ni ko nit ñu bëri jàppee cheikh bi nee na tadyiu sola huwa taxiruha an waqtiha alladi faradaha allahu fi cheikh bi nee na sànq julli nee na muy jullit bi mu génne julli benn julli mu génne ko ci waxtu wa nga xamante ne ci la yàlla subhanahu wa taala farataale ñu julli ko ca mu génne ko ba waxtu woowu nga xamante waxtu woowu jeex cheikh bi nee na loolu mooy sànq julli taxiruha an waqtiha muy génne ko ci waxtoom ba waxtu wa jeex nga julli ko ci weneen waxtu woo xamante ne du waxtoom min gayri usr te nee na kii def loolu amul benn ngànt fala budda an yuaddiha fi waqtiha cheikh bi nee na képp koo xam ne amul ngànt li ko war moom mooy mu julli ca waxtoom yanaamu kulla nahar wa yaqul ana saim waaye ki nga xamante ne ni bëccëg yëpp da koy nelaw te boo ko waxee mu ne damaa woor fa ida qaama yusalliha jamian heure bu yeewoo boole julli yëpp dajale ko julli ko wa yaqulu alladi yaqbaluha mutafarriqa yaqbaluha mujtamia soo ko waxee mu ne yàlla mi koy nangu soo ko jullee boole ko moom moo koy nangu soo ko jullee tàqale ko cheikh mu ne hada kalaam ilhaad wa kufr wal iyadu billah cheikh bi ne kii wax loolu nee na waxi kufru lay wax nee na wax jooju noonu waxu kéefër la ak waxu yoo xamante ne nii ku génn ci lislaam la wax jooju wax ju dangereux nasalullah an yataxabala minna wa minkum wa min almuslimin saalih alqawl ñi ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangul jullit ñëpp lépp loo xamante ne nii jëf ju baax la ak wax ju baax wa sallallahu wa sallama ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain